asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci ab yonentam ñu ngi amaat mbégte di dajeeg yéen ci waxtaanu koor weeru màgg wi nga xam ne ci la alquran wàcc te démb ñu waxtaane woon xikmatu bi nekk ci koor ak laylatul qadri ndax koor ne naa la kenn mënu ko waxtaane te waxtaane woo alquran te waxtaane woo it julli démb ne woon nañ la alquran bi muy wàcc mu nga fekk yonent ci doj bu ñuy wax jabalu nuur foofu mu ngi ca biti Makka ca jamono jooja yonent moo fa doon beru di wéetal boromam ndax fekk na ay nitam ñuy jaamu ay xërëm yàlla may ko xel ndax ab yonent day mat xelam mu mat moomu mu xam ne lii du yàlla mu fay wéet di fa jaamu boromam mais xaaru Hira ñu koy wax jabalu nuur ba léegi pour yéeg fa rek kattan moo la fay yéegloo aw xunt maanaam pax moo ne ca kaw catal doj ba fa la doon dugg ñu wàccee ci moom quraan alquran ñu ngi ko jëlee ci baatu qaraa ci luxa li muy tekki luñ jël tàpp ko ci dara maanaam luñ boole jël dara boole kook dara baat bi luxatan loolu lay tekki koo xam ne dafa jël mbir boole kook mbir kon Qur'an li ko njëkk a tax a jóg mooy boole ak teqale ndax bi mu tuddee Qur'an noonu la tuddee furqaan it furqaan mu ngi jógee ci faraqa bii firi teqale day boole ñoo xam ne dañu féewaloo woon boole loo xam ne benn la woon waaye kiiraay ñëw ñu teqale ko pour jokk waxtaanu démb bi ak bu tey bi ndax nee naa la keroog laylatul qadri ci la alquran wàcc te sa laylatul qadri mooy fi kashfu fi nga amee kashfu ñu ubbil la péyeb yàlla bi li bari woon doon benn gis nga baatu xaraa bi su ñëwee foofu kon dalay won ne waa ji bi muy dàq di dàq dafa mujj boole lépp alquran door a wàcc moo tax baat bi cosaanam xaraa la bii firi boole na waaye suñ ko jëlee nag ni ko nit di ñu jëfandikoo mooy jàng ci zahir waaye baat bi luxatan qaraa la kon day boole lu teqale ko woon cosaanu Qur'an li gaa yi teqale woon yàlla bii ne fii di yàlla ku wopp yàlla bale ne fale ñu ne kuy tukki fa ngay dem ñaanlu yàlla bale ne fale kuy takki sëy yàlla bii kuy seetlu dara yàlla bii ku wopp yàlla bii ku nangam boy muy téeméeri yàlla ak fukk ak ñeenti te benn newu ci dëgg newoon ca Kaaba ga waa Quraysh di leen jaamu wala boog yéefar ya di ko jaamu alquran ñëw boole lépp ne leen yàlla kenn la kon baat bi nim tudd day jeexital
suñ ko waxee ab jaam ci xolam ci bakkanam ci ruuxoom ci ay cëram bola teqale ko woon booloo alquran ñëw di boole mbokk gu tasoon alquran ñëw di boole ay noon ñu mujj do ay soppe noonu it nag la tuddee furqaan te nee naa la sànq cosaan bi mooy faraqa bi firi teqale daf fi fekkoon ñuy jaxase dëgg ak fen mu ne lii mooy dëgg lii mooy fen bokkaale ak wéetal yàlla mu ne lii mooy yàlla lii bokkaale la maanaam lii mooy leer lii mooy lëndëm kon bokk na ci ay turam ñaari tur yooyu waaye suñ koy jàng it nag ci nit ñi jeexit boobu la war a def boole luñ teqale woon te muy benn teqale loo xam ne bokkul woon kon foofu la alquranul karim wàccee ma ne la nag bi mu wàccee ci yow mooy keroog bi nga yeggee ci péeb yàlla bi alquran nag wàcc na laa ilaha illallah muhammadu rasulullah dal di samp ci kaw suuf yàlla rek di yàlla muhammad di ab yonentam bi nga xam ne mooy bi existé tëj ak nubuwa ginnaaw moom beneen yonent amatul génnee na ca xuntu ba nag ñibbi na Makka ndax dafa am lu bees ci moom loo xam ne masu koo gis muy malaaka tey yëg na lu masta yëg ndax ba muy ñëw ca xuntu ba Muhammad ibnu Abdullah la woon waaye bi muy génnee ca xuntu ba rax na ndax Muhammadu Rasulullah la fi mu toll nii alquran wàcc na ci moom ab yonentab yàlla la jàngaloon nañ ko te xamu doon jàng kon mu mel ni ki bàyyee ko foofu ci xunt bi ci laylatul xadiram boobu mooy xuntam bi su fa génnee nag war na dog keneen war na wax leneen lu bokkutoo nag lam do lu bokkutoo nag lam doon wax kon bi mu dooyee keneen la wax leneen waaye fam ne woon it nag daf fay jóge mooy cag amam ga wàcc ci xam fukki at ci loolu la nekk laa ilaha illallah muhammadu rasulullah fukki at yooyu at mu ci nekk mën na doon cër ci sa jëmm ji ndax tilkal asaratu kaamila fukk yooyu ñoo mat sa juróom-ñaari cër yi ngay jël ñaari bët yi benn at la sa làmmiñ yi benn at la ñaari nopp yi benn at la ñaari loxo yi benn at la nga am ñeent ñaari tànk yi benn at la sa pey bi benn at la sa biir bi benn at la muy juróom-ñaar nga boole kook bakkan bi ruuhu bi xol bi muy fukki at yaa ngi noonu julli door a ñëw kon loolu wàcc ci péeb yàlla bi nga jeex ci takk dafa war a jeexital foofu la bàyyi waxe woon ne sarra sirruhu fi haykali warwaa yi wa lim laa aynil yowma aynu muhammada lu tax ba tey sama jëmm ji nekkul jëmm ak yonent bi akañ ndax sara royaat na sirruhu mbootam yonent yàlla muhammad fi haykali warwaa yi ci sama jëmm ji ak ci sama cër yëpp kon waa jiit waxtu woo xamante ne nii parce que soo génnee xunt bi rek yaa ngi ci àqatul Muhammadiya fi la yooyu mën a amee mu ñuy bisi ca kër ga fekk fa soxna si léegi nag am na problème est-ce que man jinne moo ma feeñu wala nangam moo tax waa ji suy door a jóge ci péeb yàlla bi day am sikki saka foofu
est-ce que loolu la wala du loolu est-ce que dëgg lii mooy yàlla waaye wala du dowut yàlla il faut nga am Xadija moo xamante ne nii moom moo lay régler da nga wax ji bu baax a baax Xadija ne ko man yaakaaruma nga gis jinne yow waxkatu dëgg nga da ngay yéreem jirim kuy jokk ak bokk nga wax ci moom ay jikko yu rafet yoo xam ne yëpp mu ngi ci yonent yàlla Muhammad yóbbu ko ci benn mag mu ne foofu ak màggat la waaye ku am xam-xam la te ku gëmoon yonent yàlla Isa la woon ak Muusa waaye yàlla mayoon na ko xam-xamu seet bi mu ko waxee ay mbiram mu ne ko dama yaakaar ne naamuus ba nga xam ne moo doon wàcc ci Muusa te wàcc ci Isa moo ñëw ci moom da nga wax ji bu baax a baax waaye terewul Khadija def benn pexe ne ko léegi suy ñëwati danga ma koy wax ci yenn historiens yi liñ nettali bi muy ñëw Khadija dal di dindi musóor bi Jibril dem mu ne ko am malaaka la du ab rab ndax malaaka du gis awra jigéen am na yenn mu ariqiina yi maanaam yenn historiens yi loolu lañ wax ala kulli haalin delloo seen a yónent ba yónent xam ne man mii gisuma ab jinne waaye malaaka laa gis muy Jibril sa Jibril nag yow mooy xaatir bi boobu nga xam ne bi aaya yi di ñëw bi hadiis yi di ñëw jamono ji nga sóoboo sa Jibril mooy xaatir boobu nga xam ne moom mooy dàq andi la yëg ci xol bi mooy dàq andi la yëg ci xol bi boo yàlla ñëw placé ci xol bi ndax moom moo waxoon ne xejut ci montagne yi xejut ci asamaan ak suuf waaye xej na ci xolab jaamam bi ko gëm bañ la wonee lañ la woon ba nga gëm ne loolu yàlla te loolu rek ay yàlla ndax laa ilaha illallah raxut lenn nag te dara mënu koo rax te mosta rax te du rax keroog nag la yàlla di placé ci xol bi xam naa lu day war la yàlla ak ni mu yaatoo yooyu montagne la ëpp asamaan ak suufa la ëpp yàlla ne xejut fa waaye xej na ci jaamam xolab jaamam bi nga xamante ne moo ko gëm te it yàlla moo ñu njëkk a woon ne mu ngi foofu ndax wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid ñun ñoo ko gën a jege hablul warid te hablul warid mooy liy yëg ci yow soo jëloon loxo teg ko ci safara lay yëg tàngaay ba loolu mooy hablul warid yàlla ne la maa la gën a jege loolu kon moo la gën a jege sa bopp kon xëj na foofu borom xam-xam yi di ci joxe misaal ku mel ni Baye Wilane ak Oustaz ñoom toujours dañ ciy joxe ay misaal ci portable bi yoo xam nga ne portable bi birig xeju ci te kaaba gi mën nga ko gis ci biir portable bi Ndakaar ak réewam mën nga ko gis ci biir portable bi Afrique ak réyaayam mën nga ko gis ci portable bi suuf si ak ni mu toll ci biir portable bi te birig xeju ci kon li dugal foofu loolu li ko fi xejal moo xejal yàlla ci xolab jaamam bi ko gëm nag la wax bi ko gëm waaw ki ko gëmul nag waxul ak moom kooku ay mbugal rek ay duma rek la koy dig mu ngi noonu kon fukki yooyu ma la tuddal il faut que alxuraan nekk ci su boobaa da ngay jeex tak Aysa dañ ko laaj soo ñu bëggoon misaalal yonent mooy kan mu ne mooy alxuraan buy dox ci kaw suuf dafa wàccoon ci yooyam yëpp nekk looloom kon yonent deseetu fa dara ci lay wax ca lay jëf ca lay bàyyi ca lay nangam moo taxoon mu nekkoon alquran buy dox ci kaw suuf kon boole na lépp yàlla des lépp neen waaye teqale na it nag li dëwut yàlla ak yàlla li nga xam ne dëwut tawhid
ak bokkaale lu dëgg ak fen yooyu teqale leen teg fale kon alquran day boole teqale léegi nag yow alquran nga su dee yegg nga ci maqaam boobu wala taxaw nga ci place boobu wala yooyu royaat nañ foofu la bàyyi waxee ne walim la ay niil yow ma aynu muhammada foofu la waxee ne isa saara xayru naasi surtout waraahu fa in xàlla yowman fal masiru bàyyit ki gën ci mbindee fi su doxoo rek maa ngi ànd ak moom di dox su taxawee du ma buuse meetar kon yooyu da ngay fexe yegg foofu léegi nag il faut ñu nattu la moo tax ci fukki at yooyu ci la ndey Khadija génn àdduna ci la bayte xam ba Abu Talib génn àdduna lor ya gën a takkarnaasi ci moom nag ca Makka lor ya gën a takkarnaasi ci moom parce que Khadija borom alal la woon am na koo xam ne ñëmoo la yegg ci yonent ndax xëy na dina am problème dem ci ndey Khadija mu takk biiram Abu Talib sang bu rëy la woon ci biir Makka dafa amoon cër bu mag am na koo xam ne moom la rusee woon Abu Talib dem nañ kon ruseetuñ ko ab sang ruseetuñ ko am ndax ñaar ñooñu dem nañu yàlla ni woon ko ne ko nag ñooñ suuf bi mu résisté nag muñ loolu yëpp yow it nag soo tolloo foofu soo demee wa mel noonu il faut que ay nattu ñëw Khadija da nga koy taxawal da nga koy jàppee alal ndax moom lañ ko rusee woon man nga am problème mu dépense man nga am problème mu ataaya man nga am problème mu nangam maanaam ay moyens ñi nga xam ne ñoo la doon dimbale ci wàllu moyen mën nañ takk sa biir moyens yi nga doon am mun na am ay gàllankoor soo doon commerçant commerce bi am problème soo doon béykat nawet bi am problème soo doon ab sàmm nangam ci wàllu moyen mun nga ci am ay jafe-jafe yàlla mun na laa nattu ndax yàlla fu ne lay nattoo ab jaamam rawatina sufiyanke bi kon mun na la nattu ci yooyu gis nga soo ko muñee munoo ko muñ nag ndare danga doon koo xam ne ak gëmam ci luñ ko woon wóolu na parce que léeg-léeg waa ji ñu won ko dara mu gëm ko mais du ko wóolu moo tax wóolu baax kooku nag il faut nga doon ku dëggu yàlla dimbale ko won ko ne ko ñooñ suuf suñ la gàcceelee gorojal la xeeb la di la humilier mooy gorojal ñooñ asamaan ñoom ñu la fonk lañ ñu la yëkkati lañ ñu la naw lañ ñu lay bëggee lañ bàyyi ko ne nag baytulaahil haram nag ci guddi ci julli lañ war a dem moo tax ndax ci fukkeeli at ci la door a am mais lu jiitu fukki at yooyu laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullah rek kon loolu aarif bi dañ lay won ne sa cër yooyu ñu la tuddal muy juróom-ñaar yooyu luy dagan foofu la daganee luy araam ci juróom-ñaar yooyu la araamee ñooñu il faut nga defaru ci il faut ñu pare ci boole kook bakkan bi comme lañ la ko waxee woon ca génnee murum koor ba boole kook xol bi te moom la yonent waxoon ne am na ci jëmm ji suux boo xam ne su baaxee jëmmu jépp baax su yàqoo jëmmu jépp yàqu waaye nag boole kook ruuxu bi nag moo tax bàyyi ne la bakkan bi am na ayib ruux bi am na ayib xol bi am na ayib yooyu nag waxtu wuñ setee yow alxuraan wàcc na ci yow jàng rek moo la war iqra bismi rabbika nag door a taxaw nag dégg nga ko kon su foofu normalee kooku moo mën na julli kooku moom la ñuy farataal ci moom julli waaye xaqiqiyan lay wax nag ama su dee ci jaahir la ñuy wax keroog ba nga ne laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullah wala boog juddu nga ci rek ba majeur lala lépp luy farata rek ñu togg la ko jëf lépp luy lu haram rek ñu tere la ko lépp luy sunna rek ci nga war a jëfee takaalif yooyu ànd ak nag fonk mustahabaat ya
waaye di moytu nag makruhaat yi waxatuma nag yu araam yi moom danga ko war a bàyyi moom. léegi nag jóge na baytul laahil haram muy kaaba gi mooy yow araamal nga lu duwut yàlla xormal péyëb yàlla bi lépp nga delloo ko kon nag sell rek nga war a def ku jógee baytul haram baytul maqdis la war a dem parce que foofu ñu ngi ko jëlee ci xadasa bii firi sell kon sa lépp sell na fi mu toll nii mais nag diggante boobu distance bu gudd la ci lañ defaree woon bakkan bi comme ni ma la ko waxee démb ba yàlla ne la yaa ayyatuha nafsul mutmainna li des mooy lan yéeg nag dem ci asamaan yi juróom-ñaari asamaan yi di nga ko yéeg asamaan bu nekk ab yonent mu nga fa war nga fa jël ay jikkoom Yaxya ngi fa Adama ngi fa Yaxya ngi fa ak Isa dégg nga ko Idrissa mu nga fa ba léegi yonent yàlla Ibrahima mu nga fa Muusa mu nga fa Haarona mu nga fa bu juróom-ñaari asamaan yi jeex Adama lan mooy jikkoom waa ji suñ paree ci moom ci fukk yële ma la wax ba bakkan bi sell maqaama bi mu war a njëkk a yéeg mooy asamaanu benneel ku mu fay fekk yonent yàlla Adama lan moo doon maqaamaam tooñ ab sangam ne ko dangaa tooñ dal di teg ay daan ci moom Adama dugal ajana lekkal lu la neex waaye bul laal garab gii mooy wa ba'da fanaa'ika filaa fa kun kayfa ma tasaa ginnaaw bi nga jeexee ci yàlla melal lu la neex say jëf amatul bàkkaar waaye say waxit nag mbóosóor amatu ci xam nga loolu suñ la ko waxee moom la sufiyanke ba wax waaye nag bul laal garab gii mooy sa loolu ngay wax sa yooyu ngay jëf fexeel ba bu ci bokkaale am su ci bokkaale amul rek lu dagan da ka fay nekk lu araam dootu fa nekk dëggin boobu ngay am ci mbubam shariatu dëggin boobu ngay am ci jëmmu haqiqa mooy shirku day génn bokkaale parce que mbub moo gis rek am na biir ak biti kon suñ la waxee ne ginnaaw bi nga jeexee ci yàlla melal lu la neex say jëf bakkaar amatu ci sa wax amatul mbóosóor ci haqiqa bul bokkaaleeti mooy bul lekk bul laal garab gii lu la ñu waxoon Adama ak Awa ci zahir lu aram pare ci del def lu dagan même bu moom shariatu bi ndax wa ma tashaa'uuna illaa an yashaa Allah amul lu lay neex dara mu neex yàlla kon kay yow ci masiatu yàlla ngay dem te masiatu yàlla haqiqiyan moom rek moo am masiatu yàlla ci sariya lu dagan rek ngay def bàyyi lu aram te yàlla ne la amul lu leen di soob ndari mu soob ma soo jeexee ci moom nag ci cooba rek yàlla ci ngay dox ci ngay dund it nag Adama yàlla ne ko bul laal garab gi mu laal ko mook Awa ñu génnee leen ajana andi leen ci kaw suuf kon aarif bi waxtu wu jalgatee sariya ci def lu araam waxtu wu jalgatee haqiqa ci teg fi lu dëwut yàlla dañ koy génne ajanam ja nag am na yëg-yëg yu mu doon am muy neex suñuy waxtaan wala suy xaatir ci péyab yàlla bi dootu ko am génne nañ ko ajanam jooju génn na ca loolu ajana la woon ci moom suñ doon tudd yàlla neex mam doon yëg ajana la ci moom léegi mun nañ di sikar du ci yëg benn haal génne nañ ko ajana parce que dafa tooñ pay bi ci haqiqa wala mu tooñ ko ci shariatu sa Hawa nag mooy sa bakkan bi sa Hawa mooy sa bakkan bi parce que Awa moom moo lekkuloo Adama garab ga sa bakkan bi moo lay yóbbu ci boy lii de garaawul lépp yàlla la
mu ngi lay lekkaloo garab gañ la aaye woon te biir àjjana dañ lay wàccee rek ci suuf nga jëm xam nga nu ko gars yi di waxee soldaar bu def benn nangam ñu wàccee garaat yi waaw xam nga waaw dégradé xam nga loo doon yëg soo ko yëgatul kay dégradé nañ la li doon neex ci yow su neexatul dégradé nañ la lan doon gisee soo ca mënati soo ci gisatu kay dégradé nañ la yooyu ñooy ajana yi nga nekkoon yow mi nga xam ne nag sharia ngay déggee wa déggal fi ngay déggee rek ajana duggoon Adama duggoon na ajana mook Awa lekk na ci garab génnee nañ ko fa fi nga mënut a déggee nag bu fi déggee bal kasabu bi maa lam yuhitu li fi nekk kay gars yi dañuy weddi xam-xam boo xam ne peekuñ ko bii xam-xam booba wala maa yaatim tawiluhu xam-xam bi dikkeewu leen kon nag su dee foofu nga nekk dimbali ñu ngir yàlla rek nga yem ci li nga mun a dégg te bal weddi nag ndax yonent moo ne woon képp ko hegg ci yàqatul muhammadiya juróom benn fukki maqaama ak juróom benn fukk am nga capacité firi benn aaya bu nekk juróom benn fukki yoon ak juróom benn te benn du ci bokk ak morom ma anam Cheikhu Tijaani ne ku yegg ci haqqatul muhammadiya sa xam-xam kum fa yegg 77 fois man ngaa firi aaya bu nekk juróom-ñaar fukki yoon ak juróom-ñaar te benn prix du bokk ak moom te lu am zaahir nag am na baatin ndax yàllaa njëkk moo mujj yàllaa feeñ moo dubbu da nga wax ji bu baax a baax mu tooñ ñu woon ko ne ko tooñ nga fa talaqa aadama min rabbihi kalimaatin yàlla na aadama nangu ne tooñ na ñaan yàlla sukk jéggalu wax ko nan lay tuubee yàlla wax ko na muy tuubee mu tuub yàlla jéggal ko loolu maqaama la asamaanu benneel de yéegal ànd ak moom ndax bàyyi mu ngi ci ginnaawam te mooy sa sëriñ comme su yonent doxee mu dox yonent mu ngay yéeg yéegal ànd ak moom waxtu woo xamante ne nii soo defee dara sa papa taxaw sa yaay taxaw ne lu tax nga def lii nga ne ko bàyyi maa ngi jéggalu yaay maa ngi jéggalu yéeg nga maqaamu yonent yàlla aadama ndax keroog ba mu tooñee yàlla ba mu dalee ci koom dafa tuub waxtu woo jalgatee sa mag taxaw wala sa kilifa ca palaasu liggéeyukaay ba wala sëriñ ba ne la lu tax nga def nangam lu tax nga jël nangam nga nangoo sukk tuub yéeg nga maqaamu yonent yàlla aadama suuf yank bi dafa war a yegg foofu soo fa yeggagul rek yow dama ko asamaanu benneel yaa nga Jérusalem ba léegi gaa yi dem nañ de ñoom taxawuñ ñu ngay dem rek da nga wax ji am na asamaan bopp mam fa demee kan la fa fekk Yahya ak Isa waxtu woo rombee Aadama rek yaa ngi dem ci yeneen maqaama yi Yahya maqaamam mook Isa kii rajaawu la kii xawfu rajaawu mooy ki nga xam ne jeex na ci yàlla jeex goo xam ne moom pour moom lépp war na ko mun a am mooy waa ji nga xam ne bii ne salaatu xayrun mina nawm mu xaccaat mbàjj mi banku rajaa o ngi noonu moom xam na ne mbir yi programme yàlla la filu bi kenn mënu ci dara loolu moo ne kon maqaama yonent yàlla Yahya amaa yaa xaw ma nu mu tëddati Isa amaa Yahya moom rajaa xaw ma xawfu la amoon tiit allahu akbar amatoo jàmm nga jóg jàpp bala ngay am jàmm rek yaa ngi ci jàkka ja soxlaatoo lenn bala ngay am jàmm rek yaa ngi ci kurus bi yaa ngay xaar julli dañoo kabar nga ànd ak toroxlu ànd ak yar ànd ak teggin def ca lépp ci yàlla ji su fi yaa ngi foofu la wala nekk dafa war a am xawfu ak rajaaw moo tax ñoom ñaar ñu boole leen ci benn asamaan mooy lan da nga war a hóolu yàlla ci lépp xam ne lu baax lu ne war nga koo am gëm ne di nga ko am loolu mooy rajaaw bul yaakaar keneen ku dowut yàlla waaye nag
ragal yàlla ragal goo xamante ne nii amul lenn looy caaxaane ci shariatu lépp da nga koy respecté teg ko ci yoon gën a jub ñëpp dàqaa jaamu yàlla ñëpp sufiyanke bi foofu la war a nekk waxtu woo melee noonu yéeg nga maqaama yonent yàlla Isa yéeg nga maqaama yonent yàlla Yaxya kon yaa ngay dem ca asamaan ya asamaanu ñetteel kan lañ fa fekk Yuusufa lan moo doon maqaamam say bokk dajaloo ñépp bañ la def nañ ko yonent yàlla Muhammad def nañ ko Yuusufa li lay wan ni Muhammad yéeg na maqaama bi keroog bam jalgatee ca abasa wata walla an jaawula ama Abdullah ibnu Maktum dikkee ko di laaj mbiru diine notable Makka yi ngi taxaw Muhammad sàgganee Abdullah ibnu Maktum ngir xër bi mu xër pour ñale dugg ci islaam yàlla dafa dal ci kawam wan ko ne ko ñëkkal nga sa kanam du mooyu Abdullah ibnu Maktum lan moo la wan ne soo ko waaree mu gëm la ñii nga topp ni est-ce que yow yaa su nga rey sa bopp du tax ñu dugg ci islaam keroog la tuub jotaay bu mu toogati Abdullah ibnu Maktum ci wetam lay toog kon yéeg na ma xam yonent yàlla Adama waaw ku yaakaaroon yàlla la it nag mu yonent yàlla Muhammad ci léppam waaye nag noonu la fonkee woon nag ay ndénkaaneem kon yéeg na ma xama Yaxya ak Isa waaye la daloon Yuusufa say bokk bañ la pare pour rey la ndax sànni la ci ab teen ay baana romb fa bugg a wëgg dugal baag ba ca teen ba di wëgg nga langaamu ca baag ba ñu génnee waale la dem ca marché ba jaay la buur ba soxla ab jaam dem ca marché ba jëndee ko fa nga mujj nekk ab ministre say bokk del si nga jéggal leen waxtu aarif bi yeggee foofu nga xam ne suñ ko tooñee ëllëg su jekkoo jéggale Muhammad noonu la def waa Makka bañ ko bëggee rey ba mu gàddaayee dem Madina daf fa juróom-ñetti at ba mu wëññeeku see ubbi Makka gars yi day sukk ci wetam mu ne leen jàpp leen ñoom ñëpp def leen ay prisonniers lu ngeen yaakaar loolu laa leen di def ñu ne ko yow de ku tedd nga sa baay ku tedd la mu ne leen libéré naa leen waxtu waa ji yéegee maqam yonent yàlla Yuusufa ku la tooñ danga koy mën a jéggal say bokk suñ la bañoon nga jekku ñoom ñëpp ñu sukkaat sa kanam bala ngay fàtte démb say noon soppeeku say soppe ndax lañ la doon gorojalee lañ la doon xeebee lañ la doon yéjjee lañ la doon toroxal ci ay kaddu ay jëf keroog bala yàlla mënee gan da ngay fàtte lépp ndax Yuusufa ba ko yàlla mënee gan dafa jël papaam ak yaayam ak nu mu tuddati fukki frère am yooyu ak benn ñoom ñëpp mu ànd leen biir palais ñu dëkk fa mu jéggal leen tooñ gañ ko tooñoon bañ ko sànnee ca teen ba kon sufiyanke bi waxtu bu yëg see fii rek yéeg na maqaama yonent yàlla Yuusufa asamaanu ñeenteel te foofu la ñuy yeewal yonent yàlla Idrissa lañ fa fekk lan moo doon maqaamaam genn wala gi malaaka la woon genn wala gi nit waxuñu leen ne jëmm ji lañ xaaj de déedéet maanaam amul kenn ku ko dàqaa liggéey foo ko fekk mu nga kër këri bon lii sax bind moom mooy ki nga xamante ne nii moo ko njëkk a def téye bik di bind xalima di bind ci foy moo ko njëkk a def waaye ñaw yére jël yére ñaw moo ko njëkk a def même opération nee nañ moom moo ko njëkk a def kon nit la woon koo xamante ne nii yónentam nga yàqalu ko woon ay métier yàqalu ko woon liggéey te nag mosta nekk nag ci liggéey te xaatir bi fekk rek mu nga kole ci yàlla seconde mun mosu koo teqale ko pay bi
mooy waxtu woo demee ba yow jamono ji nekk yaa ngi kër-këri rus ngaa tàllal loxo di laaj yaa ngi uti loo dundee yaa ngay uti loo xoddoo yaa ngay uti loo jëndee ordonnance yaa ngay uti loo tabaxee yaa ngay wuti te loolu nag yàqalu la ci sa yàlla ji dara jamono ju nekk xaatir baa ngi ci yàlla yaa ngi jaamu yàlla yow yéeg nga maqaama yonent yàlla Idrissa yaa ngi ca asamaanu ñeenteel benn anecdote ci moom ci la lay won ne nangu programme yàlla bi moom malakul mawti moo war a ñëw ci moom dañ ko won ne ko yow da ngaa war a dee sa àpp jeex na te moom gën naa bëgg a jaamu yàlla bu baax amoon na benn xaritu malaakam mu ne ko dama bëgg nga yéegal ma ci asamaanu juróom-ñeenteel xaw ma ci asamaanu ñeenteel quatrième asamaan pour ma gën fa mun a jaamu yàlla bu baax a baax man fa wéetal suma borom mun a yokk it suma jaamu yàlla léegi nag malakul mawti jógee ci yàlla parce que nee nañ ko demal rey yonent yàlla Idrissa moom nag mu ñëw ba ci asamaanu ñeenteel mu def fa escale léegi am na problème copain am boobu xam nga kole ko malaakaam boobu tey xaritu Idrissa na ko yonent yàlla Idrissa de mu ngi fii mun na ko yonent yàlla Idrissa mu ngi ci asamaan ñeenteel mun na ko waaw mun na ko gila man problème bi ma amoon tey gila rek génn koo rëy yàlla moo ne ma demal ci asamaanu ñeenteel nga rëy fa yonent yàlla Idrissa te Idrissa mu ngi ci suuf léegi man ni ma jaaxlee woon tey xaw ma jaaxle bi ma am tey mosuma ko am te yàlla moom li mu wax il faut ma def ko nga ne ma mu ngi fii mu ne ko waaw foofa la ko fekk dal di ko rëy mu lay won ne dee gi fu mu la war a fekk rek la lay fekk raja oo ngi noonu xam ne programme am yàlla bi nii la war a demee du la yàqal nag jaamu yàlla waaye nag loo ci ñàkk du la métti loo ci xam it du la beewloo mooy ca rajaaw ak xawfu gis ngeen Idrissa ni yàlla programme ay mbiram kon moom foofu lañ jëlee bakkanam ci ñeenteelu asamaan kon ñu ngi yeewal foofu suba dinañ mottali rañaan gi ndax asamaanu juróomeel yonent yàlla Muusa moo fa nekk juróom-benneel Haaruna la juróom-ñaareel Ibrahima la xaqa qadrihi wa miqdaaril azim aqukum fillah Idriss Touré ala saniyu kullu amin wa antum bi xayrin